aja final poids léger diggante Cheikh Ibra bu Soumlok Bastin bu Ngoundiane Cheikh Ibra bu Soum Bastin bu Ngoundiane Cheikh Ibra Bastin aja Sambour Sambouloum TV il a nous les final ba Cheikh Ibra war na Bastin Cheikh Ibra war na ko Cheikh Ibra bu Soumlok a witano no ko Cheikh Ibra Bastin Cheikh Ibra war na ko Cheikh Ibra bu Soum Bastin bu Ngoundiane Allahu akbar oy Papa Yacine ñu déglu arbitre lan lay wax diggante Cheikh Ibra Bastin ñu déglu arbitre ba oy Papa Yacine Cheikh Ibra daan na Bastin Cheikh Ibra amaama Bastin